Kawsara Fall info ngir xibaar yu leer Kawsara Fall info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall ak yoonu murit Kawsara Fall info seen wéttal bi wóor te leer. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأسنى خديمه ومن اختفى آثاره إلى يوم الدين. إخوة الإسلام، إخوة الإرادة، ضيوفنا الكرام، أهل السين، عائلة أمير السين، أصحاب المعالي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bokki jullit yi ngeen may déglu ngir yàlla. bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki Touba njabootu Sëriñ Touba gan ñu tedd ñi ak fu waay bàyyi ko ci àdduna ci biir réew mi ak bitti réew te bis bi tax laa jóg noo ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ndokkeel ñëpp. doo ngi nuyu bu baax a baax tey siyaar Cheikh Mouhamadul Badawi ibnu Cheikhina Mouhamadul Fadil Xaadim Rasul mi fi jóge léegi te yoroon kàddu Cheikh Mouhamadul Muntaqa xalifatul am lil muridiya ak kàddu magam Cheikh Abul Baraka ñooñu yabal ko fii ci wetu Arona professeur Arona ngir bokk ak moom bis bi ndax ñoo ko mas a bokk. noo ngi nuyu njabootu Sëriñ Tuubaa gi fi teewoon gépp ak jii fi des ak njabootu lislaam gépp di nuyu Cheikh Aliou Mbacké Sëriñ Cheikh Aliou Mbacké moom Sëriñ Aliou moom Cheikh Mouhamadul Moustapha toog nii dend ak Sëriñ Arona waaye noo ngi ziyaare bu baax Cheikh Mouhamadul Khalifa Niass moom Baye Khalifa Niass moom maam Adaaj Abdoulahi mu dikk fekkale si Arona ànd ak moom bokk ak moom bis bi waaye noo ngi nuru bokk siin yëpp bokki Saalum yëpp bokki rippi yëpp bokki réew mépp ñëpp a fi teew ñu teew fii ci barab bu tedd bii di kër Serigne Touba di këram gi ci Daaru Manaan tey kër gu bari ay xaas. Sëriñ Touba dëkkam bii di Touba mi ngi fi bàyyi koo Amadou Sechine di 1895 ca kori wa kori atum bay sa sin ci la ko yàlla suñu borom xamal ni ko nattu bi yegsi na ci yow te da ngay fi muy tàmbalee mooy da ngay génn dëkk bi ndax bi nga sañcee dëkk bi da nga fee taarif ak xasida sàkku sa borom aaral la ko ba dara la naqar du la fi fekk ci la génn Touba dem Mbàkke Bari ci Jolof ca kori wa am fa aw kori aw diggi aw tërëski aw tamxarit aw diggi mu dem ci géej gi dellu siwaat fi benn ba bii ko fi Cheikh Moustapha Mbacké delloosee fanweeri at ak juróom yoo xam ni tànkam tëggaatu ko Touba keroog ba mu jógee Jolof tubaab bi di ko delloosi njaareem bi mu jubee dëkk bii xam ne bu téenee xool garabi Touba gis seen garabi Touba dafa takkalu ay bëtam ngir rek li ko borom ni ko bu sa tànk dama ci bul bànneexoo ci dëkk bi mu ñëw Daaru Salaam gi daaru gii di Daaru Manaan juróom benn weer doon na ko capitalu Touba capitalu yoonu murit sëñ Touba jógee Daaru Salaam ca nga Cheikh Anta ga ba dim demee gànnaar kër gi rek fi la sëñ Touba dëkk koo gis fii nga ko fekk lu baree ngi ci kër gi fàgguteef yu baree ngi fi gànnaar yu baree ngi fi fii la sëñ Touba takke dem Daaru Manaan waaye bis bi nu tax daje itam fii la xewe woon
muy diggante Serigne Touba ak kooku ñu naan Bour Sine Coumba Ndoffène Diouf bàyyi ko woon Jaxaaw demoon Ndar le 7 juin 1903 te waxaloon ko sëñ Touba seereen ko fa seereen su rafet sa loolu ci lañ bëgg a nettali tuuti rek barkeeloo ko ci li xewoon ndax wolof yi dañuy wax ni bis yi day jàll jant yi day fekk ak so weer yi di jàll bis yi di jàll waaye nettali du màggat te nettali war naa tax ba kuy def lu baax kuy wax lu baax ndax nettali du màggat te jëf amul ay tànk di dox ni fas yi ak mbaam yi ak nit ñi waaye jëf day jéggi ak dex di jéggi géej di romb ay continent te am na jëf yoo xam ni koo xis jëf adduna dootu ko fàtte taarix dootu ko fàtte jëf ji nag ci la bokkoon boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom di ko nettali histoire yonent yi ci alquran ngir bëgg rek wa kulla naqussu alayka min anba'i rusuli maa nusabbitu bihi fu'aadak ngir bëgg mu amul wattandiku bàyyi xel ëllëg ndax luñ dul nettali amul yàlla dañu yonent bi i'malu fa sayara llaahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuuna diggante Bour Sine ak sëñ Touba dogalub yàlla rek a fi dox waaye la jiitu Bour Sine di seere sëñ Touba seereem sii taxul woon ñu am genn jaxasoo waaye gor moo nanguwul rek as gor moo nanguwul ñuy humilier sab naw la ci sa kanam as gor moo nanguwul di maslaa ci lu dul dëgg ndax xol du fen deret tam du fen bi sëñ Touba bàyyi ko ci géej gi am te juróom-ñetti at yu manqué weer tubaab yi bëccee ko fu ne las-lasee ko fu ne teg ko lu ne ba seen pexe jeex ci moom ñu delloosi ko biñ ko delloosee ci réew mi le 11 novembre 1902 adduna mel ni génn buum lépp dagg wuti borom Touba wal ardu fi hulali zuhuri tabaxtarat wa tamayalat waxdatil ashyaaru kullun taraahu muraxiban li qudumihi fa tabassamat min husnil anwaaru ndax sëñ Touba gëmoon nañ ko bi mu dewagul ci géej gi waaye bi mu ca bàyyi koo lañ ko wóolu ndax nag histoire xamul woon booba comme tubaab jàpp yóbbu ko mu dellu si ndax exil égale exécution pure et simple tubaab yi kuñ mas a jàpp sa bàmmeel sori na say bokk ci ñeent fukki atam lañ ko jàpp yóbbu ko dans les îles fantômes du Laguier fu nañu teg ko fa lu nañu def ko yàlla di ko musal ba mu dellu si jéggal leen afawtu an il aadaai turan li wacci man nafaahum li xëyri sarmadan lastu atfaaw ba mu dikkee dañu sëñ gaawaan seex mu ne ko mbàkke mu ne ko yàgg naa ci àll bi de waaye ba ñu ma kenn ku topp samay tànk musuma saalit fenn yàlla dimbal la sëñ Touba diirub li mu ànd ak tubaab yi amul dara loo xam da nga ko jub ci histoire am teggi ko tonni ko wala nga mëppal léppam lañ mën a nettali léppam lañ mën a nettali tubaab yi nee nañ il a été toujours égal à lui-même àll mosu koo tax a soppiku wéet mosu koo tax a soppiku dara mosu koo tax a soppiku nee na lu ma wéet lu ma sori lu ma sonn su ma nee Muhammad su ma tuddee tur yonent su ma nee Muhammad damay amaat beneen souffle damay amaat beneen élan damay amaat beneen énergie Muhammadun zikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru xalbi wa aadaai wa raxaati koo koy jàmbaar wéet du ko teree xeex bi mu ñibbisee réew mépp màbb yàlla ate mu nekk ci kër gi lakk te sëñ Touba dafa nangub dogal sëñ Touba bi kër gi lakkee dafa woote jullit naafila ñi ñaa ngi daw bëgg génne bagage yi muy sëq ci bagage yi di sànni ci sawara wi wallahi daa si di sëq ci bagage yi di sànni ci sawara wi moom nee na yàlla lu mu dogal loolu bànnee xama chitu lazi shaa al ilahu wal ilah yashaau ma chitu bila dun wala nee na lu ma yàlla def neex na ma yaa rabbi in ataytani fa shukru wa in manata faridan wa sabru muy sëq ci barab yi bagage yi di sànni ci biir sawara wi ñu xam ni génne sowe gi ñu sowe bagage yi neexu ko ñu bàyyi lépp lakk bi mu lakkee ba lépp jeex nga xam lu dul alxuraan doo téere xam-xam lakk nga
dongo bi nag di yeesalaat kër gi sëñ Gaawaan sëñ Mandumbe Cheikh Ibra Faati maam Cheikh Ibra Fall ñu dem Ndar bëgg a équipé waat kër gi fekk defaraat nañ ko ba mel ni àjjana boo gisee lii moo gën li woon dafay jóg la fa nekkoon ba mu fi jógee rek dongo yi indiwaat fi néeg yu gën ya fa nekkoon kees yu gën ya fa nekkoon kaskar yu gën ya fa nekkoon war koo équipé nag ci ay lal ay taabal yu muy teg xasidaam yi ay bagages rek ci demee Ndar nag boobu mooy capitale de l'Afrique occidentale française diggaloog Gànnaar diggaloog Maroc bagage yu bari nef ñu jënd ko sëf ko ci ay gëléem ginnaaw buñ ko solee ci ay saaku suturaal ko waaye ndekete mu fàttichoo nay rek yi gis nañ bagage yooyu bi ñu làmbee gëléem yi sëf yi làmb tànki lal yi defee ni ay gànnaay la defee ni ay munition la defee ni ay fetal la ñu daal di koy xibaari mbaaxaan yàlla suñu borom lu ko neex lay def waaye mbaaxaan mooy mbokkum sëñ Tuubaa ndax mbaaxaan ay taawu Lat Joor te Lat Joor yor na soxna Isa Jéey moo jur Mor Isa Jóob dem na Trarza moog Lat Joor moom mbaaxaan a bokk baay rakkama soxna Isa Jéey moo jur sëñ Masamba Mbàkke bokk ak sëñ Tuubaa benn baay te lu bokk ndey bokk baay mbaaxaan Lat Joor mi ko jur bi muy génn àdduna ci ñeent fukki atam ak ñeent sëñ Tuubaa la bu waxal ci boppam mu leel ko ak istixfaar bu sakko ak istixfaar jox ko mbubbum boppam ñaanal ko ba muy dem mu xam ni keekat day faatu ji rek sëñ Tuubaa di ko xool ba ci yàgg mu ne kii de dinaa ko ramm ndax ku bañ lu bon a ngi ku bañ lu ñaaw ngi yaaram yi dañoo wax ne amal xaraamu fan ma tuddoonahoo askor boo naree ñaaw wala nga nar a goree di wala nga nar a doye di tànn dee sax a gën ci yow yàlla ate bi ñu informé mbaaxaan ci loolu par maladresse wala lu yàlla dogal vérifié wul loolu boobu bu jàngoon alxuraan bala mu koo def bala mu ko nettali borom Ndar dana ko vérifié ba xam waaye moom mu wax ko borom Ndar di ko attention Serigne Touba ma ngeen yóbbu woon kat mel na ni munta avalé munta wanaasu juróom-ñetti at yu manqué ci wéer yi ngeen ko téye tàqali kooku dabootam mi ngi waaj ndax réew mépp jox nañ ko bopp ñëpp wàbb nañu te day fetal jihaad am nañu ma nettali ni dem na Ndar jënd fa ay munitions ak i gànnaay ñu ngi jëm Daaru Manaan borom Ndar daal di fang sëriñ sépp chef de canton yëpp chef de province yëpp ak buuri fi ne ko yëpp koo xam ne kii jox na la kon mu wàllu Ndar c'était le 7 juin 1903 ci la Buur Siin ku mandoo feen fandet maami sëñ Aaroona mii nga xam ni moo ko sanu ñoo bokk ndey ak baay sanu jur seex sanu mu jur ba jëm ji dem wuy ji Ndar Buur Siin nag boo ko gisee rek xam nit ku nar a texee ngi Buur Siin buur bu amoon taxawaay la dafa meloon ni naaru Faas dafa rafetoon lool ba mel ni jigéen buur bu yaru la woon xam nga yar ci tagg wi gën a rafet ci lu ñuy tagg doomu aadama ci la bokk kenn ëppul ab yar boo gisee sëñ Tuubaa di tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di ci boole ko yaruka salli ala al muaddabi zil xurbati al muaddibi xayri rasuli wa nabi wa sahbi wa sallim buur bu tey la woon buur bu lewet la woon bi ñëpp dajee Ndar ñu dellu waxaat li ñuy wax ni moom lañ gis ni sëñ Tuubaa mi ngi jëddu ay gànnaay di bëgg a fetal jihaad tubaab yi di interroger ña fa teewoon ñëpp ci chef de province ak buur yi ba yegg si ku ñox Kumba Ndoofeen Juuf bàjjo ba jógee fa mu toogoon waaxu wuti fa ñëpp doon waxe seen wax ji mu ni man de wax ji dafa Buur Siin wax ni xam nga tradition orale dafa baaxoo ay déformation selon ni ñu koy nettalee waaye li nga xam ne moom la Buur Siin wax ca bureau Ndar ba dafa wax ni li ngeen wax ci Sëriñ Bamba Amadou Bamba leerul ci sama bopp mu ne leerul ci sama bopp mbaaxaan ni ko luy leer ak la nëpp wax amu ci dañoo wax ni sëñ Touba dafa yónni ay taalibeem Ndar ñu jëndi ay gànnaay pour yóbbu ko daaru pour bi nga xare déclarer guerre sainte Buur Siin ni leen man nag wax ji dafa leerul ci sama bopp te man meen mi ma nàmp meenum Gelawaar la day bañ fen mënumaa wax lu ma xamul
te jàpp ma ni gëw ma ni loolu dëgg la ndax góor Buur Siin ni góor buy bañ ca cong mu njëkk ma lay bañ góor buy bañ ca cong mu njëkk ma lay bañ yéen song ngeen ko dal ci kawam amoon na mbooloo amoon nañu ko gëm xeexluwul mu fab ay loxo toxoy taalibeem teg ci seen ginnaaw jox leen boppam ngeen yóbbu ko fu leen soob ba yéen a ko delloo si jàpp ma ni daal dina dellu siwaat di tegaat boppam fi ne doon di xeex su fekkoonte ni dafaa desoon ngeen sànq ko ñu ni ay rakam mbaa ay taalibeem dañuy furli xamee su ko waaye moom dellu si na ngeen bàyyi ko mu dem ci bokkam loolu daal leerul ci sama bopp mbaaxaan daal di ko ni kon da ngaa bëgg a weddi li may wax xam nga amoon nañu un contentieux boo xam ne bii date woon na lu xaw a sori ci diggante Siin ak Kajoor léegi mbaaxaan ni ko nag kon da ngaa weddi sama wax li ma wax nga weddi te man je suis l'auteur de cette lettre et je maintiens son contenu man maa bind borom Ndar lettre mu ni ko mbaaxaan weddi yu ma li ngay wax dangaa wax li nga xalaat ma wax li ma ci xalaat dañ maa laaj gëw ma ni daal góor dana bañ góor guy bañ te cong bu njëkk ma lay bañ gisuma daal ni wax dëgg yàlla loolu yenn na maa daal gëw ma ko daal mu ne ko kon weddi nga ko daal di koy tanjaman nag te booba it xam ngeen ni jomlu kéefër yi boo gisee sëñ Tuubaa di wax ci wala xad karnaan man xat azza awhaana azza jooju jomlu kéefër lay firi boroomu deret la buur la deretam tàng na ab nawleem tanjamal na ko ni ko da ngaa weddi li may wax mu ne ko wa mu doxoj ko ni ko mbaaxaan weddi naa ko weddi naa ko de te du ma yem ci weddi ko lii nga waxal Amadou Bamba amul du dëgg booba Buur Siin nekkatu fa booba Seydina Jibril lay wax ak baax mu ne ko amul de te du ma ci am ci weddi ko teg naa si jaxaaw sama fas wi teg sama pay bépp mbàyyi ko teg naa mantu bi ma buur tubaab bi joxoon amul weddi naa ko coow la daal di waaye nag Buur Siin raisonnement bi mu wax ni mu raisonné ni góor buy bañ ca cong mu njëkk ma lay bañ loolu tubaab bi jël na ci acte léegi ñu daal di lever séance bi ñu daal di bàyyi noonu bi ñu coow li ñoom ñu dox diggante ba mbaaxaan xëkkante nañ fa ñoom ñaar ba tegante ay dënn tubaab bi lever séance bi daal di wax ni loolu kon dinañ ko vérifier Buur Siin jóge Ndar war a dellu jaxaaw ma nga ca kaw façon wa rek déwélam ba di ko wañ waaye nag mi ngi wer ak cekk mi ngi am loolu tubaab dox ay remords ndax as gor la weddi na waxi gor waxi nawleem ci mbooloo weddee ko ci ngegte ba mu dellee jaxaaw nag ci la woo mbooleem Siin gépp la ko tàmbali jawre ba ngay dem ci pays Siin yooyu Njongloor buy defa ngóor jooñik jaxaaw jurub ba ngay dem ca Sanjara ba ngay dem Ngayooxeem ba ngay dem Njongloor ba ngay dem Tataguine ba ngay dem Jilaas ba ngay dem Fandène foofu saltige nekk Buur Siin woolu la ñun ñëpp ñu dikk jaxaaw géwél yi way ko mu taxaw jéggulu leen neen Siin tooñ naa leen tubaab bee woote woon Ndar ci mbiri Amadou Bamba wax ni day fetal jihaad te mbaaxaat sama nawle la moom lañ ko wax mu wax ko borom Ndar man nag wax ji yéenuwul si man maanaa sama xol danguwu ko man leen man de xaw ma góor goo xam ne ji song nañ ko mu nangu ñu jëm ci moom ba tëlee mu dellu siwaat loolu daal yaakaaruma ni waaye di googu sëñ Tuubaa dina ko def waaye baaxaan ma yu ma jàmm te ñamal ma ne ma damaa weddi ay waxam far naa ko weddi Siin ñu ne ko Juuf mun leen li ma am lépp teg naa ko ci sama kàddu googu te gor amul ëpp ak kàddu lu waay mën na ca def moo tax bokki taalibe yi saa yu ngeen déggee Siin joxe sarax ci nawet buy ñëw ku di jullit na nga ko def ku di taalibe na nga ko def ndax seen xam-xam yooyee kat liggéeyal nañ ci sëñ Tuubaa ngir bëgg rek Buur Siin am ndam bi ñu waxee ba pare ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ni ko ndam rek lañu gis sa kàddu rek kay féete kaw li nga wax lépp mooy dëgg mu leen waaye nag loolu doyul xam naa ceddoo ndax loolee ñu waxal sëriñ ba su fa nekkul itam mën nañ faa introduire ay gànnaay ngir bëgg a saxal seeni wax kon nag nañ teel a jóg une personne avertie en vaut deux Siin jóg leen saltige yi def nañu li ñu xam waaye itam farba yi jaraaf yeeg ñëpp jóg
ak soldaar si siin ba ñu jógee jaxaaw di ñëw fii ci Daaru Manaan ëpp nañu ñeent fukki fas téeméeri fas lañu ak wenn fas 101 monture ñoo bàyyi ko siin ñeent fukk gaw kër sëñ Tuubaa gii waaye juróom benn fukki yëpp salmakoor yi ak ñi nga xam ne ñi yoroon xëy yi ñoo ne woon fii ci kër gi waaye ñi yoroon gànnaay yi ñi ngi tasaaroon ci àllu mbaaxaar bi ngir di dee bu siin ba mu dikkee fii tekki penc yëpp di ay naari góor sëñ Bamba Ahmadou Khadim mi ngi fii ci kër gi di jëm ju tuuti ci saa yi mu sóoru jigéen képp daj na wetam ngi yegg ci yoon mu sewru jeex takk ngir ñàkk lekk ñàkk naan loxoom yaa ngi sëq lépp ak kaw tuujaa ngi jëpp bët yi mel ni bëti gaynde sëñ Touba ginnaaw tàkkusaan képp ba saa nekk ci ginnaaw gétt gi kenn doon ko rem dem ci xur wi kenn ñi mewu ñu daal di koy wax sëñ bi ne ko bu kër gépp a ngi fees ak i fas mu daal di laaj ku mu doon ñu wax ko sëñ bi ne ci boppam ne ci boroomam ba man koo wool ni wool leen nga ànd ak lu ko jàppandi rek waaye bur sii nit yàlla dimbali ko yàlla bu lay dimbali da xam nga tawféex day jiitu boroomam adduna tawféex mënee su koo fàggul kenn yàllaa koy yéenéb jàmm wa maa tawfiiqi illa billah ba mu jógee sëñ Tuubaa woon ko mu di ko wuy yi dafa daal di wàññi yére yi mu sol gaaw yi mantoom bi teg ci suuf sumi botom yay sax wékki gànnaayam yëpp teg ko ci bëj teg bi sumi sas yéen bi ak na ko yàlla bindee ak na mu mel ba jub sëriñ Tuubaa jox ko ñaari loxo mun ko gawar bi ana nga bàyyi ko mun ko siin laa bàyyi ko mun ko na nga tudd mun ko ku ma doo feen juuf laa tudd mun ko ànduroon say tànk sëñ Tuubaa ne ko sëñ Tuubaa daawul jàmmante jàmm rek jàmm nga am nii ko ajoor yi defee sëñ Tuubaa moom am na ku ma sa ñëw fi moom sukk nuyu ko di ko nuyu na ko jàmm rek Mbàkke sëñ Tuubaa di ko dégg baak mun ko laaj naa la na nga tudd laaj naa la fa nga bàyyi koo doy na jàmm rek jàmm nga am ma yewul jàmm assalaamatu wal aafiyatu ci dunya wal axira tatawaladaani min niyatil xayri wa fi'lil xayri wa mulaazabatil xayri xanaa xamoon ab jàmmante bu yàggee fen dugg ca ana waa Kawlax ñëpp a gi lay nuyu loolu du dëgg ana waa Kawlax ñëpp a gis jàmm te ñeene ca kaso yi ñeene ca hôpital ba loolu lépp du dëgg moo tax sëñ Tuubaa daawul nangu jàmmante ndax bu yàggee rek aw fen dugg ana waa dëkk ba ñëpp a gis jàmm ñëpp a gi lay nuyu moo tax nanguwu ko woon sëñ Tuubaa dafa wax ni xarqul aadati bi tarkil aadati xar baax ngi tàmbale ci bàyyi aada sëñ Tuubaa ne ko ana lu doon say tànk ku ma doo fee ana lu doonoon say tànk problème bi dëgg nag foofu la Bur Siin mënta wax turu dëkk bii kër gii Bur Siin mënta wax daarul man naan daari namaan la daan wax daari namaan mu ne ko waaw da toog na waaye xamu ko sax mu daal di dikk ni ko man day jàmm rek laay dox borom ndar bi moo ñu woowoon ca ndar ngir di wax ni dañuy laaj sunu xalaat ci yow mu ne xalaat yu demee noonu mu ne ko dañoo wax ni dafa nanguute su sax mbaaxaan dafa am ko wax ni gis na say ndaw bàyyi koo ndar yor ay gëléem sëf ci ay gànnaay di ko indi fii ci sa kër yi tubaab bi woolu nag dinu laaj ba xam ndax xam ne loolu bu sottee waxuma la nguurug tubaab waaye nguurug nit ku ñuul sax ku amoonu pal danga ku nekk mu dinu wax ba xam nu war a taxawee ci wetam ak lu ci sunu xalaat man nag jëlawaar laa mënumaa fen mënumaa wax lu ma gëmul bi ñu waxee loolu ma wax ni gëwuma ni loolu am na ndax góor guy bañ te cong bu njëkk ma lay bañ wax a wax ba noppi sëñ Tuubaa ni ko danga maa weddil sama tuuma ni ko yow danga maa weddil sama tuuma mu nakal mu ne ko dama ni danga maa weddil sama tuuma mu ne ko waaw mu ne ko loo ma xamal barki sëñ Tuubaa ni ko lan nga ma xamal loo ma xamal ba di ma weddil sama tuuma loo ma xamal Bur Siin nag jaaxle na léegi kenn di seetu ko ku dul yàlla ndax lee la wax ndar lii la ko borom Tuubaa tontu waaye yàlla buy defar day mel ni ku yàq danga maa weddil sama tuuma mu ne ko weddi naa ko de mu ne ko loo ma xamal mu ne tekk xamut lu wax mu ne ko yàlla rek loolu la sëñ Tuubaa bëggoon fal amru afdaluhu ma kaana lillaahi bi nga ko ne yàlla rek sëñ Tuubaa di ko jënd nga sa àjjana man lu yàlla nekkul dama ci rul xaj booba jom lu kéefër ga la sëñ Tuubaa bëgg a dàq ba yàlla teew sëñ Tuubaa am fu mu teg tànkam koo koy Ahmadul Xadiim ba mu ko ne yàlla rek
te mu bëgg koo dimbali moo tax mu fexe ba lépp loo xam ne lii orgueil la woon ak nguur ak deret ak la nga xam ne lépp deret juy fuura ko defoon ci moom ba denc ci moom mu doon jaamu bu yàlla kese la mu jëf yàlla kese tax sëñ Tuubaa door a mën a am fu mu ba mu ko ne yàlla rek sëñ Tuubaa di ko jënd nga sa àjjana kon Buur Siin la ko yàlla jëkk a defal ci loolu yi ci barkeb sëñ Tuubaa mooy mu am ci àjjana ni ko waaye na nga xam ni loolu yi nga wax mooy li am ni ko man du ma fetal jihaad ndax ku ma sa yëkkati ak fetal sëñ Gaawaan a indil sëñ Tuubaa ak fetal fii njaareem ak cartouche gu def ñaari ngimiñ sëñ Gaawaan lu ma sa xam ni sëñ Tuubaa bëgg na ko rek indi na ko dikk raam ba ci wetu sëñ Tuubaa mu ne ko lii lu mu seex mu ne ko Mbàkke lii ak fetal la dal di jël ndañ li bopp fetal gi teg ci suuf ci lu gu féete kaw fi ñu sol bal yi sëñ Tuubaa di ko tëralal seex tëralal sëñ Gaawaan dal di tëral fetal mu ne ko seex mu ne ko Mbàkke mu ne ko sunu mbir jëmul ci lii seex mu ne ko Mbàkke mu ne ko ku ma sa yëkkati fetal ngir bëgg a yëkkati mbir bis boo tëralee fetal ga la nga yëkkati woon daanu fa suuf ku ma sa yëkkati fetal ngir bëgg a tëral mbir bis boo tëralee mbir moomee ngir ak ci fetal bis boo tëralee fetal gi suuf rek loolu jóg seex man sama mbir ci xam-xam ak topp yàlla ak ñeewant ci laa koy liggéey Buur Siin ni ko waaye damaa bëggoon Mbàkke ginnaaw loolu moo am kon maa ngi lay sant bu baax te nga may ma wax sama gawar yi ma àndal ñu aar kër gi sëñ Tuubaa di ko kër gi sax yàlla aaral na ko boppam ndax inna allaha yudaafi'u ani allazina amanu waaye bu la soobee ndax looloo dal sam xel ci lañ yebal sarmakoor yi nga xam ne ñoo waroon te yor gànnaay yi fetal yi ñu dugg ci biir àllu mbaafaar bi ñu yor xeej yi gaw kër gi sëñ Tuubaa may na ko fa ay may yu limu warlul ko fa adduna ju teey moo tax pays yëpp tas sëñ man Kajoor laa dëkk ci origine waaye fu buur ma sa war a teg su teg fu buur ci Kajoor ma sa war a waree fas toji am réew bu la fa timis fekkee nga jom mi képp gent nañu suñ borom danoon Moussa istainu billahi wasbiru inna arda lillahi yurisuha ibadiya salihun suuf si ñu baax ñi rek koy mujjee pays yëpp gent nañu fuñ daan tëgg ay junjum ak a defa yeewu ay gor ak a defa naan sàngara fépp gent na ba mu des jaxaaw gën nga dëkk jaxaaw rek fa desee jumaa yaa nga fay noddu pays yaa nga fa benn Buur Siin boo xam ne mas naa moom jaxaaw boo xam ne bàmmeelam réer na amul ba nëgë di si loolu yàlla ak sëñ Tuubaa ba mu fa jógee sëñ Tuubaa dafa wax ni inna allazina saara'u fi xidmati fa lahumu diyaara wasal jannati bàmmeeli buur yëpp bàmmeelu Buur Siin képp ngay dem fekk ñu dafa sànni xaalis dafa sotti lañ ko lañ di jàng xasaay ci borom Tuubaa wuti Buur Siin sëñ Tuubaa dafa wax ne xidmati xayril aalamina askatat man naazooni wa idaay sakkatat kuy jëf ba raw la mënoo wax ba jot ko loolee nag mënoon na laa bañ a yitteel yow Aroona ndax gis nañ fi ñu seen maam def lu ne xam-xamum adduna ak palug adduna tax faaleetuñu loolu billaahi am na ci réew mi am na ñoo xam ne ñi bu ñu xasee dégg daal wala monsieur le ministre wala ñu mas a am benn fonction wala ñu am xaalis rek dañuy xeeb la seen maam ya doonoon te mu amoo ci adduna benn héritage bu ëpp lii dooree billaahi wallaahi tallaahi waaye loolu dalaa yitteel dangaa xam li nga am te an ni'matu in shukirat xarrat wa in kufirat farrat sëñ Tuubaa ko wax nee na xéewal boo santee rek mu sax boo weddee rek mu toxu dangaa sant xéewal loolu nag moo la may lii moo la may leneen xanaa xamoo ni nit ku ne la mu bëgg ab xaaj la ci moom bëgg gi nga bëgg sëñ Tuubaa moo la tax tey jii nga am doom yoo xam ni sëñ Tuubaa seen maam sa kër gii la sëñ Tuubaa jox ci jumaa ji bu màggal Tuubaa jotee ku bëgg image bu rafet ci sëñ Tuubaa sa kër googee lay dem ñu defee plateau yi ñu jox la kër gii la ko la géyloo yàlla na ci yàlla dugal loxo ci barke sëñ Tuubaa li ci des mooy Ahmed Khalifa Niass mii yow sëñ Ahmed man je suis un natif de Kaolack je suis né à Kaolack à Touba Kaolack kër Cheikh Mouhamadou Bachir man sama baay ma gën a dëkk bii di Touba fukki at la sama baay mage Touba gii man njëddiir laa doomi mag laa sama baay il est né en 1878 je suis un dépositaire de l'histoire lii may wax fortuuma ko dama koo xam ca mag ña la sama baay bokk juróom-ñetti fukki at la ma sama baay mage ba mu noppee gis sëñ Touba la ànd ak Cheikh Mouhamadou Bachir doomi mag laa doomi borom ngërëm laa du ma caaxaan lii ma yor dama ko donn ci sëñ Touba waaye Ahmed Khalifa Niass mii
lii ngay wax ci yoonu murit doo koo xam ne kii da ngay nekk ba toog ak murit rek di ko wax barke sëñ Touba da ngay wér yow képp di ko wax di toog ak sa njaboot di ko wax di toog ci sa ëttu baay bi di ko wax di toog ci say pënc di ko wax te ma yëgal la ni maa la bëgg may ma ci du dëgg maa la bëgg am may la ci rekkee dëgg ndax ku regg noppee iñaan xam nga ne yow lépp loo waxati yàlla moo war a tax te yàlla rekkee tax ndax wut si wënjël fii ci dëkk bi soxna Bintu daan mi nga yoroon di mag yi sox sëñ bii xamoon naa ko lool sama xarit la woon bu ma saane bu ko waxtaan sëñ Tuubaa rek mun lay woo soxna Bintu daan ngay koo xam ni kii nii nga mel noonu nga mel doo tricher doo wax loo gëmul nga bëgg sëñ Tuubaa lool waaye nag amoo droit bañ a bëgg sëñ Tuubaa mënoo doon sëtub Rasuulullaahi di doon maam Xalifa ba noppi di bañ sëñ Tuubaa c'est impossible mënta nekk alxuruuqu da saa sëtu mënta nekk yow sa waajuru góor sëñ maam Xalifa yàlla ko mayoon doon ci way ñaari volume yi mu way ci Rasuulullaahi Alaaji Omar ña sama ko ci sama loxo bii maa ngi koy jàng di ci waxtaan bi nga xamante ni bii sa maam ju baax di Alaaji Abdoulaye ña siqali teraanga ak sëñ Tuubaa sa baay la woo ni ko wayal ma sëriñ Bamba toon niwul de la mu xam ci sëñ Tuubaa lépp la way moo tax doomi sëñ Tuubaa yi bi ñu fiy nekk ku ci gis lu bokk ci maam Alaaji Abdoulaye Niass faaw nga tari bayit yooyu faaw nga wax ko sëñ Saliou tari na ko sëkkeen nga ba tey ngeen dégg ko ba mu bindee bay yooyu sa baay la ko wayloo te xam nga ni sëñ Tuubaa xam na luy way sëñ Tuubaa ku ko way boo tonnee mu xam boo waxee lu rafet mu xam boo waxee la nga gëm moo xam boo wayee ci kaw cofeet dana ko xam waaye sa baay dafa amaat yeneen xaas ci sëñ Tuubaa xaas ja mooy keroog bi Maam Mor Jaara nelawee fii ci Mbakke Bawol te sëñ Tuubaa nekk ci résidence obligatoire munta jaale ji Maam Mor Jaara munta jóg te Mor Jaara bokk ak sëñ Tuubaa ndey ak baay sori lool ci xolub sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa dafa wax ne tey jii laa ñàkk wéttalu adduna bu roon ak yàlla ak lislaam tey jii kon dootuma am ci adduna ñetti fan waaye maam Alaaji Abdoulaye Niass samaam ju baax ja woo sa baay di ko jaale jël ma Maam Mor Jaara te boo demee na nga dem ba ca dari xam ba na nga dem ba ca raw doom ba nanga ma ko siyaare inaabatan yaabatan an nii ngir wuutuma ci ndax dama ko wëllërente woon ak moom ci maam Mor Jaara maam Alaaji Abdoulaye Niass ak Maam Mor Jaara dañoo wëllërente woon ci ku fi jëkk bàyyi ko si la na la siyaare ji na la ñaanal ci sa baat mu yabal sa baay bu baax ba maam Xalifa mu dikk njaareen fekk fa borom Tuubaa Xaadimu Rasuul ba mu dikkee nuyu sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa daa wax naka nga tudd ana foo bàyyi ko ba mu ko nee Muhammadu laa tudd mu ne ko ana kuy sa baay mu ne ko Abdullahi mu ne ko ana kuy sa ndey mu ne ko Aminatu nga xam ne sa baay bu baax ba ak yonent bi ñoo bokk turu ndey ñoo bokk turu baay mu wax loolu sëñ Tuubaa te sëñ Tuubaa mbooleem ñaari téeméeri appellation ak yonent bi ak benn 201 appellation yonent bi képp ku ci am benn tudd du la boole ndab ak keneen ku tuddul noonu ngir fonk Rasulullaahi mu ne ko yow Abdoulahi la jur Aminatu sa day nga tudd Muhammadu daal di woolu sëñ Modou Moussa Mbacké maa ngi sëñ bii sëñ Tuubaa ku bëggoon jumelage la ak tutelle Cheikh Moussa Mbacké ñëw mu ne ko Moustapha mu ne ko Mbacké mu ne ko nuyoo la kii sa gat la yéen a bokk tur ndey yéen a bokk turu baay yéen a bokk kuñ leen tudde àndal ak moom te dalal ko te gunge ko Mbacké fi barab Maam Mor Jaara bàyyi ma ko yónni keroog da wala lërante loo sëñ Tuubaa du samp luy seppiku sëñ Tuubaa du def luy teppiku looloo tax nga yoroon sa tudd sëñ Modou Moustapha lii la sëñ Tuubaa defoon fii ci njaareem boole Cheikh Moustapha ak sa baay bu baax ba ñu ñëw njaareem siyaare sëñ Modou Moustapha sëñ Tuubaa dafa soppoon maam Xalifa am na bis boo xam ne sax maam Xalifa ñëw na fii wàcc saxaar sëñ Tuubaa ko yaa Mouhamed ibn Abdullah mata jiita mu ne ko yaa Cheikh jiitu fii midi sëñ Tuubaa daal di mel ni ku koy bëgg a doon di ko falaa takul hasil kilimat fa inaa nasraan ju qul inni nazartu fi sawalin daf koo soppoon ni la sa bokk yëpp mel ci sëñ Tuubaa ni la sa bokk yëpp mel ci sëñ Tuubaa bëgg sëñ Tuubaa nga bëgg aronimi lool léeg-léeg aronimi da dama fóot ay message yoo ko yónnee sama nami aronimi sama xarit la xamee ma ko fii xam fii Sénégal nit yomb na bala ngaa xam nit mooy kan da ngay dem ba mu sori ay bokkam mën a soppiku te ku wéet soppi ku am soppiku ku amul meloo aronimi bi ma koy xam Caroline du Nord laa ko xamee di fa dem am na bis mu invité ma pour ma defal ko conférence foofa ci Amérique yàlla dogalu ko ma am empêchement waaye yoo xam ngeen loo bëgg yàlla dana ko def mu def fa professeur di jàngal nasaraan yi di jàngal tubaab yi waaw nekk ca daayira rali ba ñoom Saliou Guèye ak ñoom Saliou Guèye ñoom
ñoom jabaatee gaa yooyu dégg nga ne fa ci lenn rek ngay xam ne kii du baadoolo mu def yi fi mbaadoolo du ko wax il est toujours égal à lui-même waaye ànd ak modestie ànd ak humilité di nit ku baax du ku bëgg Serigne Touba di ko yaru kon bis bii yaa ko perpétuer ndax téeméeri at lépp lu ko am histoire bu am téeméeri at buñ ko saytuwul perpétuer wuñ ko dundaluñ ko day mujj mel ni léeb ak lupp rek waaye nag nii nga dundalewaat bis bii woowaat sa bokk yëpp ñu daagu ci tey jii xolub sëñ Touba sedd na guy nii la sëñ Touba mel nag. Kawsara Fall info Kawsara Fall info ngir xibaar yu leer Kawsara Fall info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall ak yoonu murit Kawsara Fall info seen wéttal bi wóor te leer.